أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc ci yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. su ko defee ñëwaat ci Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji di ñaan mbokk rek ñu gën a abonné ci seen YouTube bi. su ko defee rek ñu ñëwaat ci darse bi nekkoon rek mooy ad-durus al-awwaliya fi tawhid wa fiqh al-malikiyya. incha allah si leen bëgg a ñëw si ñaareelu darse bi ak darsu saani si leen ñëw incha allah. mu doon rek téere bu am solo waaye nag borom téere bi nag def ko sous forme de question ak réponse di la mën a xamal lu bari sa wàllu diine. mu doon téere bu am solo nag képp koo xamante ne am na njaboot rek war na fexe ba nu xam ko, wala bu dee ñi nga xamante ne jotuñoo jàng téere bi ñu fexe ba gëstu téere bu am solo la. waaw téere bi baax na si ndaw baax na si mag wax dëgg yàlla. ni nga ko ni mu tëggee téere bi doon loo xamante ne lu jafe la. kon su ko defee ñu ñëw tey incha allah ci al iman mooy gëm. gëm mu ne maa huwa al imaanu, mu posé question maa huwa al imaanu, lan mooy iman, lan mooy gëm. mu ne al imaanu huwa tasdiqu mooy na dëggal. al iman huwa moom at tasdiqu mooy nga dëggal bi maa si lépp loo xamante ne jaa ana dikkal nañu ko wala jaa ana indil nañu ko bihi si moom nabiyuna suñu yonent mooy kan muhammad, yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne iman mooy da nga war a dëggal lépp loo xamante ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil na la ko rek na dëggal ko. waaw su la ñëwee ne la yàlla kenn la na daal di dëggal loolu. su la ñëwee ne moom yonente yàlla la na dëggal loolu. moom yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam su la waxee ne yowmal qiyaam am na daal di gëm loolu. su la waxee àjjana am na, safara am na daal di gëm loolu. mu ne la jéggi siraat am na daal di gëm loolu. moom lépp loo xamante ne yenn salaasa indi na la ko rek wax la ko rek lépp danga ko war a gëm. mu ne loolu mooy imaan. mu ne beneen question yi mu ne maa hiya qawaidul imaan. mu ne lam mooy ponk imaan qawaidu. waaw qawaidul imaan mooy ponk imaan. waaw ponk imaan yi dina la wax ñaata la ba pare dina la ko faram fàcc nag. mu ne qawaidul imaan yi mu ne ponk imaan sittatun juróom benn la. wa hiya mu ne la mooy al imaanu billah mooy na gëm yàlla subhanahu wa taala, boobu mooy bi njëkk. bi sopp wal malaikatihi na gëm ay malaykam. wa kutubihi na gëm téere yépp. doo téere yi wàcc ci asamaan yépp danga ko war a gëm. wa rusulihi na gëm yonent yépp, doo jàpp yonent yi bàyyi yonent yi déedéet yonent yépp ne boole gëm. mu ne wal yawmil aaxir na gëm bés bu mujj bi. wal qadri ak dogal mooy dogal bu neex ak bu naqari lépp na gëm ko. waaw mu ne beneen bi mooy ma maanaal imaanu billahi taala ijmaalan. xam naa foofu la ñuy yemadi ko incha allah ci question boobu. mu ne lan mooy imaan billah, mooy imaanu billah taala bi aji kawe ijmaalan si ma bëstal. waaw mooy si soo ko boolee rek si ma bëstal. mu ne maanaahu an naqtaqida mooy mu ne mooy naqtaqida na fas an na laax naq yàlla mawsuufun ku nu melal la bi kulli kamaalin si bépp mat. yàlla danga ko melal si lépp loo xamante ne lu mat la. yàlla dafa mat sëkk bi kulli kamaalin wa ba'idu ñu soril ko an kulli naqsir si lépp loo xamante ali wàññeeku la. waaw yàlla aji mat la
kon su ko defee rek incha allah foofu la ñu yemee dugg suñ ñëwee rek ñëwaat si maanaam imaanu billahi tafsilan waaw après ñu incha allah bëgguñu téere yi dar si du gudd pour ñi nga xamante ne ñoo koy déglu ñu mën kaa jëriñoo wasalaamualeykum wa rahmatullah